الثاني وعشرون jotaayu ñaar fukkeel bi ak ñaar mbokk yi Zuleyxa ngi noonu fan la jëm nga jëm ca kaso ba noonu agsi na yàlla na Zuleyxa nuyoo yàlla yi wàcc naa ko ci yéen ndax man ngeen a yóbbu Yusuf pour mu wax pour mu topp ndigal déedéet loolu moom mënuñu kenn mënu koo defar te nekkul kuy topp pour ko ci mu topp daal yomb na da ngeen koo mënul rek def lu tax mu topp sama ndigal yomb na de yéen da ngeen koo mënul rek man xoolal ma defal sama bopp. dama yebaloon xale boobu nga xam ni Abrani la ci kaso bi ngir mu sonal ngeen sonal ko xiifal ko maral ko loolu taxul ma di ko waaye waaye da nga ko bàyyi muy kontaan ak a bëgg rek mu ni kilifa gi tey ki ñuy yeew mooy koo xam ne dañuy ragal mu daw Yusuf du daw kat ki ñuy xiifloo mooy ku bëgg lekk waaye kooku talul lekk Yuusuf talul lekk ki ñuy duma mooy koo xam ni dafa def ay crime def bàkkaar waaye moom deful loolu ñett yooyu benn def ko ci kon wax ngeen dëgg ngeen bu fekkee yéen ñëpp dañ leen a bëgg lu Yuzarsif moo la bëggee wax dëgg daal mooy loolu mooy lu wér ñëpp ko bëgg man du ma yedd Zuleyxa ni mu bëggee Yusuf waaye Yusuf képp ñëpp ko war a bëgg ku yeeyoo loolu dama sàkku ci kalima pour mu waxtaan ak Yuzarsif léegi yóbbu leen kalima ma mu waxtaan ak Yuzarsif tey mooy wax ak moom gardien bi yóbbul Yuzarsif ca fa ñuy visité maanaam fa ñuy seete ak a waxtaan ak ñi nga xam ne ñoom lañ tëj wat fatu ziyaara cay ndeysaan cay mbëggeel yéen daal foo ko takk rek romb na ko Yusuf a ngi noonu ku seen ay jàkkaarloo kalima ma ñu seet la nañuy waxtaane bàyyi leen ñun ñaar lan moo beesaat yow kalima ma Zuleyxa soppeekuwul ba léegi fàtte na lekk fàtte na naan moom Zuleyxa depuis ab diir lekkatul naanatul waaye yow du la fàtte ba mukk cay man dama kaa yërëm dama kaa ñeewante bu fekkoon noonu mu toppee bakkanam bu ko soppi woon jëfandikoo xelam ak xelu dana baax ci moom mu ni cofeel ak xelu mu ni nekkul ku am cofeel de bu leen jaawale mbëggeelu dof ak cofeel moom dafa sell dafa yiw waaye kii daa feebar Zuleyxa daa feebar da ngaa bëgg a wax ni Zuleyxa dafa jaxasoo maa ngi lay waatal ni bu ma joxoon ndigal dinaa la coggate ba nga def li mu bëgg waaye Zuleyxa jox ma ndigal ci Zuleyxa xam na ni Yuzarsif du ko toroxlul looloo tax du la jox ndigal pour nga dal sama kaw Zuleyxa dama ko bëgg ci dinaa ko dimbali fu mu mënti toll ngir mu am li mu bëgg moo xam mbëggee la ko jàpp moo xam cofee la ko jàpp man bëgguma sax nga am liberté nga moom sa bopp waaye Zuleyxa moom laa ko bëggal naa ko liberté boppam dama ñëw ngir sàkk li nga xam ni moom la sàkk loolu la yow nan nga bëggee Zuleyxa sax yow loolu laa lay laaj nan nga bëggee Zuleyxa ban façon bëggeel nga ko bëgg ak fu mu la toll dëggantaan ni ma bëggee sama rox gi laa ko bëggee mu ni man ni ma bëggee sama yàlla
moo ma gënal sama jëmm ji gënal ma sama lépp lépp lu ma jëm rek mooy lu yàlla gërëm ak lépp loo xam ne yàlla daf ko bëgg waaye du Zulayxa la bëgg de. daana digub dëgg boo toppoon Zulayxa nga wàcce ci li mu bëgg defal ko ko di nga moom sa bopp dana la bàyyi nga dem sa yoon. soo demee Zulayxa ne ko Yuzarsif du wut moom boppam ngir jaare ko ci bàkkaar ne ko bu mu jaay ruuxam gi seytaan nga dimbale boppam. xanaa ñoom moom mënta woon kii njariñ bi nekk ci li nga xam ne mooy jigéen ju fegu. cofeel gi ma am ci moom yépp da nga jàpp nit ku bon la. man jàpp naa ni sax Zulayxa baaxul ndaxte jëkkëram ji ni mu mel ak place bu kawe bi mu amee mu koy weccoog yow mu bon mi am tekki woo dara ah allahu akbar waaye kalima maa la bëggoon sotti bu fekkoon Zulayxa bu xamoon boromam ak borom taar bu mag bi wallaay dana puus xolom ci bëgg yàlla bàyyi bëgg Yuusuf mii ndaxte borom jamaal bi ak borom kamal bi. yàlla maa ngi lay ñaan Zulayxa mi nga génne ko ci lëndëm gi mu nekk yàlla na nga feesal xol bi ak leeru ngëm yàlla. nee na ko bàyyi leen ko mu nekk ci kaso bi ba yaram bi yàqu ci xeet ndax na dana mos li nga xam ne mooy liberté. bougé leen ñu dem départ leen. waaw mbokk yi gis ngeen la mu am la mu doon wut bëgg ko la mu doon am la mu doon wut amu ko la mu doon am la mu doon wut amu ko moom Zulayxa. Zulayxa talabu bil qumar faqad xasirat nafsaha. Zulayxa day fooye bopp day carte rek day fooye boppam. daa yaakaar ne dana ci génn day jéem a fayu ci doole waaye mënu ko du am du réussir du am ndam. ah mbokk yi koo koy kan daa mel ni ndaw laa ngoog ndaw la Yuusuf yabaloon ci baayam pour mu yóbbal ko ay xibaar waa ji mi ngi noonu alkanaani salaamullahi alayk. yàlla na jàmm yàlla wàcc ci yow ak yow tamit yàlla na jàmm yàlla wàcc ci yow. nabi Yaaqub mi ñu wax yonent moom laa soxla loo koy doy dafa am benn yóbbante bu ñu ma yónnee ci moom bu jógee Égypte. ndax da ngaa wax ci ndaw lu ñu tëj kaso. mu ne waaw moo ma yebal ci moom de yàlla sil. sooy gis nga fa mu taxaw léegi day nag doon laaj góor gi ndigal pour mu dugg si ndaxte nit du ñëw rek nga dugal ko ci kilifa direct faaw nga xool ndax kilifa gi pare na pour ak dalal ko. nu mel waa xale bi ngay wax nan la toll ñaata at la am xam naa at yi bari na tuuti xam naa daal fanweeri at ak lu ko ëpp daal ndax dafa rafet nu mu tudd est-ce que tuddul Yuusuf laaj naa ko turam. waaye nee na ko waaye wax ko daal waaye daal karaw bi sikkim gi daal kawe bari na lool ndeysaan kooku loolu taaru bi Yuusuf man du mënuma réer man taaru bi su mënuma nëbb laaj na ma tamit kilifa Kanaan ma wax ko ko laaj na ma fukki doom yi nga xam ni am na ko focc ci ñoom wala moo tax waxulu turam la moo tax mu ni la mu wax ni na ko may rek bu mu ko laaj turam bu doon Yuusuf la kon dana ko wax ngir baayam nga xam da laa yóbbante waaw nee na nga ñaanal ñi nga xam ni kaso yi dañ leen a tëj kaso nga ñaanal leen yàlla na nga leen rëccal ñoom ñëpp ñoom prisonniers yi ñu tëj. nee na saa yoo yëkkatee say loxo ngir ñaan na nga ñaan doom yi nga xamee ni fukki doom yaak benn ya nga xam ne dafa am benn bu ci focc cey kooku Yuusuf la waay doom jooju sori baayam sama doom la ndax Benyamin yaa ngi dégg loolu sa mbokk mi Yuusuf loolu lay waxtaanam tàqale ko baayam moo ko metti
bàyyi dalal Yuusuf na lay wuti Misra la muy wut kaso moom tamit mais waaye li ma jaaxal mooy melokaan yi mu wax yëpp melokaan Yuusuf la benn mu ni muy Yuusuf wala muy ku niroog moom rek nee na ma it moom wax na it ci wàllu xilaafa gi yi nga xam ne ñooy wuutu seen baay waaye tamit mi ngi wax ci li nga xam ne mooy branche boobu guddeeku ci ñoom yàlla na nga ko génne ci kaso bi ca may ko cofeelu baayam yàlla na nga may baayam xéewal man koo gis góor gi day su ngeen ma maye ndigal daal dama bëgg a dellu yal na yàlla aar la musal la ci lépp lu bon bët yi maa ngi ñaan mu nekk bët yi nga xam ni muy bët yi nga xam ne mooy bët Yuusuf sa bët yi muy bët Yuusuf yal na yàlla dajalewaat ci jàmm ak sàmm yal na yàlla sàmm leen caay ndeysaan raakallah ñaan wam solo la yàlla maa ngi lay ñaan nga faj aajo yi kooku nga xam ni dañ koo tëj ci prison bi kilifa gi ñuy wax Taklo ca muy général moo bëgg a dugg si Ali al-Maqam al-Qaid Taklo تحية للكاهن الأعظم عالي المقام الإخماهو ñi ngi nuyu labbe bu mag bi al-Ikhmahu إله أهل مصر Amin Xawtib يطلب من جناب الإخماهو yàlla yi waa Misra دعوته في الانضمام mooy sàkku ci al-Ikhmahu mu wuy si ko ci woote boo xam ni benn genre cérémonie la ويزين بحضوره الكريم هذه الوليمة bu ko defee ñi ngi taarlu di kontaan ci teewaayu nee na mi ngi kontaan ci sa teewaay ca foofa ci benn daje boo xam ne invitation la boo xam ne ñëpp la ci invité mi ngi sàkku sa teewaay ñun sant nañu ci woote boobu mu ñu woo danañ ko wuy si ci loolu nga xam ne mooy walima bi mooy mariage bi léegi nag mën ngaa dellu. لماذا قبلت دعوته فقد يكون في الأمر مكيدة. lan moo tax nga nangu woote bi est-ce que du ay pexe mu ne amuñu lu ñu tànn ñun loolu ñàkk dem loolu fes kii la def lu jaaduwul la Amin Xawtib mooy kilifa gi bu dee Apopis dafa bëgg a wan ay bu fekkee Apopis dafa ñoo bëgg a feeñal bu ko defee loolu ñun mën nañ ci am ay jafe-jafe waaw bu dee ay pexe la nag loo ci xalaat Belia moom toujours day préparé dafa waroon a préparé loo xam ni dana moytu gars yi dal suñ kaw mu ne daal na ngeen sàkk ay pexe yoo xam ni daal dana fexe ba Amin Xawtib du mën a def dara ci ñun nee na ñuy dimbali amun ci dëkk bi yëpp taalibe bi dañoo bari lool bari waaye boo xam ne Amin Xawtib mën ta dal seen kaw bari nañu taalibe lool dem leen ngeen préparé seen bopp ñu dem ci mariage boobu nga xam ni moom la buur bi invité seen xel dalul de waaye mbokk yi ñu ngi noonu nag armée baa ngi noonu di jëli prisonniers yi parce que tey la ñu war a def procès bi c'est-à-dire tey la ñu war a jàkkaarloo ci diggante ñi nga xam ne ñoo doon jéem coup d'état buur bi ak ñi nga xam ne ñoom ñooy labbe yi Apopis ak Binaalus ñoom lañ bëgg a jël si ak Binaar ak ka nga xam ni mooy kii mu ni waaw kon xaar leen ñu ñëw. فليستعد السجينان أبوبيس وبيناروس لمغادرة السجن. Apopis Binaalus nañ préparé génn kaso bi cay ndeysaan moo ko wax Yuusuf ya dëggu na de Apopis dalalal sa xel يجب أن تحضرا عند أمين حوتب للمحاكمة. da ngeen war a dem ci Amin Xawtib pour mu atte leen tey lañ leen di atte ah tiit naa Apopis ndeysaan xam nañ day deewi de dalal gëmal ki nga xam ni gëm nga ko muy yàlla boo desee ci àdduna di danañu dajawaat waaye tamit boo wuyjee sa borom toujours da ngay jiitu ñun ñu topp ci tey la bis ñetteelu bis bi
li Yuusuf waxoon yëpp tey gis nañ ko. بسرعة. Abu Bis jógal na gaaw. xasanan ndeysaan ca ay way ndeysaan allahu akbar allahu akbar ah ndeysaan muur leen da ngay deewi allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah ah waaye la ko Yusuf wax day da ngay daje tey ak sa borom subhanahu wa taala mbokk yi ana kan ci ñun bu malaaka bi feeñoon tey ci moom wala ñu xamal ko ni ko tey nga wuy yàlla est-ce que pare na pour dem ndaxte day daa metti sama doom di nga dajeeg tey jii sa borom préparé leen kimoon yi tey jii di nga génn adduna gi fekk nga gëm yàlla loolu kontaan waa ji mi ngi wax Binarus nee na ko ah su ma dundee de dinaa dem ba dajeeg ki nga xam ne mooy Binarus Amin Xawti ndax Yusuf du ngeen bëgg ma indi leen dara comme ni ko Moussa bu doon def doo leen indil ay teraanga ci kaso bi muñ ko man ah kay ñun bëgg nañ loolu Binarus ñaanal ñi yàlla ngir ñu mucc ñun ñëpp génn ci kaso bi nu mu gën a gaawee mbokk yi ñaan yi décroché na bu yàgg Abu Bis wala waaja ndeysaan bul tiit Yusuf day wax waxul dëgg day fen dara du la jot man maa la wax loolu man maa la wax loolu Yusuf li muy wax dara amu ci kenn du la rey yow. افتح الباب. كيموني الكاهن استعد. لقد حان وقت. كيموني yow mi nga xam ne yàlla bépp jugal heure dem jot na. إلى أين؟ لا أدري. جاء فرسان القصر. man laa jëm xaw ma ko de ñi garde yi jóge ci Amin Xawti ca pale ba ñoo ñëw pour jël si la yeew leen ko ay chaîne. سوف ندعو لك يا أبو بيس. لا تفقد الأمل. gën lañ la ñaanal yow Abu Bis bul ñàkk yaakaar yow yaa tax ma gëm yàlla yow Yusuf dinaa fexe ba sàmm ngëm yàlla googu ma sàmm di nga delloo ci Amin Xawti place ba nga amoon da nga koo jëlaat Amin Xawti gisante nañ benn yoon soo demee nag na nga ma fa tudd soo demee nee ko Yuzarsif deful dara ci kaso bi ah su ma demee naa wax buur bi ni ko defoo dara naa la fa tudd uzkurni inda rabbik fa ansaahu seytaan dikra rabbi allahu akbar mbokk yi dégg nga Yusuf li mu wax nee na ko soo demee tudd ma ca buur ba neel buur ba man defuma dara ndax buur bi bàyyi ma nee na ko ah yow kay Amin Xawti li nga sukkandiku ci li nga wax daal lay bàyyi ak neexoon ñun nga li nga sàkku ci Amin Xawti ñun ñu sàkku ah lu xew loo wax góor gi tamit Amin Xawti dana la génne dana la muccal ci kaso bi dana la muccal de ah Yusuf xam na ne juum na waaye man xam naa ku gën a man Amin Xawti lan moo tax sàkkuma pour mu xettali ma ci kaso bi may ñaan keneen ku dul yàlla mu may xettali ci kaso bi allahu akbar la hawla wala quwwata illa billah mbokk yi juum na de allahu akbar sàkku na ndimbal ca buur ba sàkku ko ci yàlla fàtte na fa ansaahu shaytaan dikra rabbi loolu yàlla wax qaalu udkurni inda rabbik fa ansaahu shaytaan dikra rabbi nee na waa ji tudd ma ca buur ba fàttaliku ma fa ndax buur bi fàtte bàyyi ma xel daal di may génne ci kaso bi yàlla mu ni seytaane moo ko fàtteloo yàlla ba mu sàkku keneen ci ndimbal pour mu xettali ko ku dul yàlla waaye Yusuf xam na def na njuumte de gis nga njuumte woowu mu def mbokk yi lim koy jural di ngeen ko xam moo tax nitu yàlla ku àgg ci benn martaba bi juumam bokkut ak nitu simple waa kii du kii moo nii labbe bi moom لا تتظاهر بالحماقة والجهل. yéen lu ngeen fi def ma ni bul dof dof lu fii lañ la wax yaa tëj nañ ñu ay weer yéen ñi taxoon ñu tëj ñu muy labbe yi kenn ñëwul xool lan moo tax ñu leen laaj lan moo ñu xamal yéen a ngi ci kaso bi yéen da ngeen doy di yéen a tax ñu nekk ci kaso bi bu dul woon liñ may yeew dinaa la mbëkk naa la jaxase fii yooyu yéen a doy di yaa soof yéen ngeen sàkk seen pexe ba ñu tëj ñu ngeen di wax lan nee na ñi wut leen ay morso ngeen muur ko seen kanam yi bu leen kenn xàmmee gis nga góor gi doo doon jéem a jëllale waaye gars yi ñoom xam nañ ko ndaxte moom mii moo leen moom la Amin Xawti bi moom la labbe ba yabaloon pour mu ñëw
fay leen pour ñu jéem a rey buur bi léegi nag il faut ñu yóbbu leen pour àtte leen waaye mbokk yi Seydina Yusuf dégg nga li mu wax ki nga xam ni mooy Binarus comme que moom day mucc dañ koy bàyyi man ko soo demee nag ma tudd fa ca buur ba xamal ko ni ko defuma dara ndax mu génne ma ci kaso bi ko góor gi fàttale ni ko yow kay am nga foo sukkandiku pour ku la génne ci kaso bi am nga foo sukkandiku mun ko loo wax mun ko loolu mu ni kon de man juum naa gis naa am naa koo xam ni moo gën a dëgër moo gën a man ci xettal ci ku dul buur ba ma fàtte ko moom laa waroon a kii waaye waru muy yàlla waaye waru moon a sàkku ndimbal ci keneen waaye déglu leen fii mbokk yi waxtaan bi nag Abu Piis هل تراك تفوهت بشيء حتى الآن؟ ndax waxoo dara ci suñu diggante yi mënu ma woon a dékku yariñ ma doon duma lépp laa wax feeñul ma dara feeñal naa lépp ni ko ba fàttali ko ba est-ce que bàyyi nga xel sa njaboot ak say doom la ma la ci waxoon nee na ko yariñ ma doon duma moo génne xalaat yëpp li xew daal xew na pare xam naa ne daal yi ngeen doon defu leen ci li ngeen waxoon defu leen ci dara nee na ko paasegul ba léegi paasegul xam naa ni bu fekkee feeñal nga ñu dey waaye église ba nañ dal sa kaw. قل إن الإقرار كان على أثر العذاب وأنك اعترفت حفاظا على حياتك. بوتيفار ليس أحمق إلى هذا الحد. nee na ko yow da nga war a fexe ba sàmm sa dund. nee na ko mënutuma weddi wax naa li may wax ba pare. أعدك بأنك ستخسر كل شيء. soo deful liñ la digal dey li nga amoon yëpp di nga ko ñàkkaat ca danañ la fitnaal. gis nga de nee na leen yaakaar tasul ba léegi mën ngeen a weddi. Yuusuf dalalal sa xel nag yow defoo benn bàkkaar ya tamit li nga def dara nekku ci yàlla dégg na yàlla kuy fuglu la dama sàkku ci Binarus mu tudd ma ca Amin Xawtib waaw léegi loolu kay moom da koy xamal ni ko ku set nga rek pour mu génn la ci rek est-ce que waruma woon a ñaan keneen pour mu xettali ma man may sàkku ko ma xettali ko ci keneen koo xam ni nit la ay waay sàggan naa waay sàggan naa yow loolu jubluwoo ci dara da ngaa bëggoon mu bàyyi xel say mbir rek mu feeñal sa set rek yàlla mi nga xam ne mi may gis xam sama set kon lan moo tax man may gëstu ci keneen di ko gaaral samay mbir maa ngi ñaan yàlla mu jéggal ma baal ma maa ngi tuub di dellu ci yàlla allahu akbar juum naa de allahu akbar mbokk yi bu doon ñun la doo ko jàppe dara waaye jëmm ji fi mu toll la nit ku nekk fa nga toll ci yàlla foofu la yàlla di toll ci yow fa nga toll ci yàlla tamit sab àtte foofu la ko yàllay teg ci di ngeen ci xam dara comme que moo doon wax nit ñi fii bàyyi leen xel yàlla dee leen ñaan yàlla dee leen sàkku ndimbal ci moom tey seytaane jumloo na ko ba sàkku na ndimbal ci keneen loolu nag moo ko jàpp fees xol ba dootul mën a lekk dootul mën a naaw dootul mën a nelaw ay ndeysaan allahu akbar ok yàlla may fii suuf toll ñun ñëpp ñu toll fa ci jokkoog yàlla waaye toll fa ci bëgg yàlla waaye toll fa it di yéege noonu suñuy bàkkaar wastafrigi damaa min aynin qad imtalaat min almaharimi waldam ximyata nadami loolu la borom imam Busayri wax nee na nga tuur dereti rangooñ na nga tuur ay rangooñ yoo xam ni dafa jóge ci ay bàkkaar mu jóge ci ay bët yoo xam ni dafa fees dell ci xool lu xaraam waaye nag na nga takkoo ak rëccu
cay ndeysaan. إنما تطلبونه من الخلق هو موجود كله عند الله. li ngeen di sàkku ci mbindeef yi nag yàlla loolu gis nga mi ngi fàttaliku la baayam doon waaraate. tuskare ñeel na koo xam ni yaa ngi tàllal say loxo say aajo di ko kudul yàlla. tuskare ñeel na ki nga xam ni dafa jàq ca bàyyi fa yàlla di woo keneen. tuskare ci ñeel na ci bis bi nga xam ni ca la ñuy dellu ci yàlla fekk nag jébbaluñ suñu bopp yàlla. lépp luy tusaare ñeel ne tuskare ñeel ne tooñkat yi nga xam ni yàlla ci bis bi nga xam ni ci la yàlla yi atte tooñkat yi ak ñi ñu tooñ. tuskare ci bis am na ci bis ba nga xam ni suñ demee ba yàlla dajale jaam yépp boole ñëpp nag ku ci nekk mu war laa delloo say xaq ku ci nekk it mu war la atte ci say wax ak say jëf. mbokk yi Yuusu la ma ngay xaatir ca la nga xam ne moom la ko Baay ja dénkoon la Baay ja waaraate woon ba nga xam ni mi ngi ziyaare kooku ñu bàyyi mi sax waaye ñu xool xadara bi mbokk yi. xadara suñ ko waxee mooy ab jotaay rek ab jotaay bi mooy jotaay boo xam ne jotaayu fàttaliku yàlla la ndax da ngaa ñëw pour ñu fay ma sama njuumte gi ma def. Yuusuf dalal bul jéem a rey bul jéem a lor sa bopp man damaa def bàkkaar bu mag sëriñ ca man mënumaa baal sama bopp duma baal sama bopp. jotaay bii ngay gis mooy jotaayu dëgg bi nga xam ni àq Yuusuf lañ fiy wane. ma ni kan moo ma def ma gën a màgg ci sama baay ak samay mbokk yàlla yëkkati ko neex di suufeel ko neex kan moo ma teraloon ca pale ba ku ma defaloon ay xéewal yàlla mooy jox mbindeefam mi lépp lu ko neex ci ay xéewal kan moo ma musal ci buumi Zulayxa ak pexe waa Misra yàlla mooy musal jaamam yi ci def ay bàkkaar ak lu yàlla bañ. kon lan moo tax may tudd keneen ku dul yàlla di ko wax samay mbir ca jotaay bi ma nekk ndax warul woon ci Yuusuf muy jooy di tuur ay deret rangooñ ngir bàkkaar bi mu def. est-ce que Yuusuf warut a mbéj boppam duma boppam juum naa yaa rab yow sama borom juum naa def naa bàkkaar man yàlla nangu naa maa ngi ñaan yàlla mu baal ma sama gàttañ lu gi ma def. allahu akbar. bu fekkoon Yuusuf deful njuumte jàqul ni mu jàqee jotaayu dëgg bi dana sàkku ci moom ak jéggal andi ko ci jotaayu dëgg bi waaye tamit kon danañ ko génn ci silk ñi nga xam ne ay yonent lañ. kon li ñu dogal ci li waroon nag mooy Yuusuf war a def at ci kaso bi waaye bàkkaar bi tax na juróom-ñaari at yokkal nañ ko ci ngir Yuusuf dellu ginnaaw ca gàttañ li mu bañ koo defati. waaye tamit yàlla daf laa dénk nag nga yor responsabilité pour war a jubal waa kaso bi ndaxte da nga war a am ay taalibe yu bëri yu la topp ci kaso bi. mu ni d'accord naa ci loolu. bu fekkoon sama dund gépp lañ ma tëjaat sax baax na waaye man daal li ma bëgg rek buñ ma doon tëj mooy bu ma yàlla mere rek na ma yàlla baal rek. allahu akbar. mbokk yi yéeme yàlla jërëjëf sant naa la gërëm naa la sant naa la yàlla. allahu akbar. mbokk yi ma ngoog waa ji nee na ko Yuusuf at rek nga waroon def ci kaso bi waaye juumte gi nga def mooy sàkku ci ndimbal ci keneen ku du yàlla dana tax yàlla dooleel na la juróom-ñaari at muy juróom-ñetti at di nga ko def ci kaso bi. allahu akbar. ca benn at rek la fa waroon def. mbokk yi gis nga day lu yéeme ngi nii xoolal daan biñ ko daan xoolal sanction biñ ko teg benn at la waroon def ci kaso bi waaye njuumte gi mu def mooy sàkku ci ndimbal ci ku dul yàlla tax na yàlla yokkal ko ci juróom-ñaari at muy juróom-ñetti at yoo xam ne Yuusuf na ko def ci kaso bi. mbokk yi bu doon kenn ci ñun loolu mooy shirk bu doon kenn ci ñun def na bàkkaar xoolal ñun li ñuy xëy di def ay bokkaale di ñaan ku dul yàlla. waaw nee na ngeen baal ma nag sama gaay yi yàq naa seen nelaw yi baal leen ma de. allahu akbar. ku yàgg sóoraale ak nit la. ñi ngi nañ ñaan yàlla li nga xam ne may nañ ko ci toroxlu ak ngëm yàlla mu bañ koo rocc. Allah yàlla di leen wax ni yàlla boo jëngal suñ xol yi ginnaaw bi nga ñu jubalee yàlla ñu may
yërmande ju jóge ci yow yàlla yow yaay kii maye ñaan boobu lay wax rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab mbokk yi ñu bàyyi xel ñaan Yuusuf di joxe ñaan yëpp ci yàlla lay jógee boo demee ci alxuraan da nga ko ca fekk nit di ko ñaan doy na sëkk nit di ko ñaan doy na sëkk waaw waaye mbokk yi gis ngeen sanction bi ko yàlla teg benn njuumte bu mu def yàlla pine ko ci benn at yokkal ko ci juróom-ñaari at muy juróom-ñett at yoo xam ne dana ko toogaat ci kaso waaye Yuusuf lu mu wax mu ne yàlla d'accord naa ànd naa ci loolu nga ma teg gërëm naa la sant naa la waaye yàlla fekk mere woo ma nag baax na sama dund gépp bu ñu ma tëjoon sax baax na waaye na nga ma baal rek allahu akbar ndax bàyyi ngeen seen xel bu baax a baax seen bopp ndax ba musiba bañ a dal suñu kaw mu ne waaw ñee ñëpp ngay gis yo ay arme lañ yor jaam yeeg ñëpp yor nañ ay nee naa leen nañ tasaaroo ci biir nit ñi nee naa leen tamit bu dara buñ naree dal suñu kaw rek nañ song génne seen i jaas ak seen i yëpp xeex mu ne yow nag na nga jéem a saytu sa bopp waaye bul gaaw a mer na comme que yaa jiite mbir moom bul gaaw a def dara ñi ngi fas yéene nag jàkkaarloo ci ak buur bi Amin Xawtib mbokk yi ñu bàyyi xel bu baax nit ki daa war di ku nekk ci ñun lay toog ci jot ci ruq ana man mën a kan ruq ma ana mën a kan natt sa bopp surtout ci at mi ñu toll ñu ngi ci at mu bees ñu ngi ci 1436 ci atu jullit ñi fi mu nekk ñu ngi ci weeru muharram muy weer wu njëkk ci weeru jullit ñi at mi ñu wees génn na waaye mbokk yi ñu bàyyi xel lan xoolaat suñu bopp nag nattaat suñu bopp ci suñu ngëm yàlla fuñ toll suñu diggante ak yàlla ñu xisaab suñu bopp régler suñu bopp bala muy passé mbokk yi laaj na leen seen jaas yi nag seen arme yi mel ni xaw nañoo tiit nag préparé pour wala musiba naree dal nga fayu war nga ñëw ñu la indil say arme indi say jaas indi say ngànnaay ñaa koy xajal muy kii mbokk yi ñu bàyyi loolu xel nit ki bu dundee ba at ma jeex nga dugg ci muharram muy weeru wu njëkk ci weeru jullit ñi da nga war a nag xisaab sa bopp xool at mi nga génn lan nga ci defal yàlla yan bàkkaar nga ci def nga jéggalu ko la nga ci def ci yu nga yokk wóorgóorlu sa diggante ak sa borom kon ci lañ toll nii ku ci nekk nga def muhaasaba bu tam xarit ñëwee tamit la cee sunna lenn rek la mooy woor bisu tam xarit bi ak bis ba nga xam ne moo ci topp na ko ñëpp def mbokk yi yonent bi nee na ku ko def yàlla jéggal bàkkaar at mi passé kilifa gi nga xam ne mooy buuru miska yàlla ju mag gi Amin Xawtib mi ngi dugg si ok ñu bàyyi xel ni tamxarit bi loolu moo ci sunna woor bisu tamxarit bi ak bis bi ci topp yonent bi nee na ku ko def yàlla baal la bàkkaaru at mi passé gis ngeen buur bi dugg si na mi ngi noonu nag invitation ba ñu joxe woon mooy dañ leen invité ci benn cérémonie boo xam ni mariage la mbégte ngoo alixmaahu labbe bu mag bi ci yàlla yi nga xam ne ñoo nekk ci misra mooy labbe bu mag ñu ngi lay dalal ci ceet gi tey ñu ngi màggal ki nga xam ne mooy yàlla ji Amin Xawtib Saalis di ko nuyu ki gën a màgg ci attekati waa Égypte est-ce que tur yu nga ñuy wooyee dëggantaan est-ce que gëm nga ko yow nangu nga ko fekk sàkk kay amul ci loolu lépp loo xam ne dañ koo wax te mu wuuteeg mbir ma rek li nga xam ni gis-gis yi nga xam ne nit ñi ñu ngi ko am ci labbe yi ak yooyu xanaa war leen di joxaat seen cër ñoom ñëpp dama leen di laaj yéen bu fekkoon kenn ci yéen sàkk na ay pexe pour jëm ci yéen wala war a dal seen kaw lan mooy atteem ban atte ngeen koy atte bu kenn sàkkoon ay pexe pour dal seen kaw faagaagal leen lan mooy atteem. نحن نظن أن نميمة موريديس قد ملأت ذهن عالي المقام بالكلام ñu yaakaar ni ñi nga ay rambaaj lan cay wax lu bon wax yoo xam ne ay waxi caaxaan la yooyu daal ka ay wax loo xam ne ñun tegul fenn
waaye nag na sa xel dal yow kilifa gi ñooñu nga xam ne ay rambaaj lan wax yooyu ñuy wax loolu teewu tamit ñu jox la respecté bi ñu la war a jox la cër bi ñu la war a jox xibaar yooyu nga xam ne ñu ngi koy indi nag xibaaru yàq la rek bu ci gëm dara. lu nar a xew cëy gaa yaa ngoog de xoolante nañu gaa yi nag góor gi dee ngi jéem wëlbati ko moom li ci bopp rek la ñuy waxee ndeysaan aywa dindi leen masque yi ñu xool ñi ñooy ñan tët gaa yaa ngoog de اليوم سنقدم عرضا في حضور أشراف وكبار مصر. tey nag dañuy gaaral ci kilifa yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi ñu ngi ci teeru ak a tatagal kilifa yi muy Alixmaahu Badiamoun Apopiis Binarous ñooñu lañu war a àtte tey ñooñu lañu war a xool seeni mbir Alixmaahu nag ndax xam nga ñi waaw bu ma juumul daal ñaar ñi nga xam ne ñoo doon nandal buur bi ak ki yoroon lekk buur bi ñoom ñaar la ndaxte xam nga li ngeen seqoon ban ndax mën ngaa wax li nga seqoon ak ñoom wala ñoom ñu wax li xew ñëpp dégg wax li ngeen seqoon li ngeen doon jublu lii nga xam ni moom la église bi seq ak ñoom mooy gëm gi ñu ko gëm amul beneen leneen luñ seq dañoo nekkoon gëm nañu kii doon ko jaamu Apopiis yow loo xam ci mbir mi ndax am nga leneen loo ci weddi wala am nga leneen lu ngeen seq lu dul loolu déedéet man xawma loolu xawma ko de awma beneen leneen seq luñ seq ban pexe mooy pexe mi nga xam ni doon nañ ko sàkk ngir buur bi Amin Xawtib déedéet jóg maa ngi moom seexuñu woon lool de lu jëm ci buur bi moom waaye yow nangu nga ko bañ la tëjee ca kaso ba nangu nga ni ñoom ñaar ñoo la joxoon alal ju bari ay junni ci or pour nga rey buur bi loolu ñu bari seede nañ ko ca kaso ba waaw weddiwuma loolu nangu googu ma nangu woon ca kaso ba mooy duma yi ngeen ma doon duma léegi nag li nga doon sàkk pexe bi nga doon sàkk ci moom la wax lan moo tax nga waxoon ko ba nee na sequma ak moom dara Alixmaahu sequñu dara gars yi kontaan nañ benn bis ci bis yi daal damaa déggoon ñu ni buur bi day waaj benn xare bu ko defee ma bañoon mu rey ma daal di gaaw njëkkante rey ko man. أنت تعلم أن عقاب من أراد السوء بحياة الحاكم هو الموت بلا شك. xam nga ni képp koo xam ni da nga doon sàkk pexe pour rey buur bi rek mooy dañ lay rey ndax gënul nga wax li xew rek ndax ñu mën leen a fay ñoom tamit seen i jëf nga bañ a nëbbatu waxal dëgg rek nga dund gu wér ñu bàyyi la nga dem moo gën ngay nëbb seen mbir ah Potifar yow loo bëgg a wax léegi yow yaa ngi léegi nag yow da nga bëgg ñi nga xam ne dañuy liggéeyal église bi nga bëgg leen ñu def ay nga bëgg leen a tuumaal ci wax joo xam ni tegul fenn ca ñoom wax nañ ci kanamu nit ñi ni def sequñu dara
tey na nga bëgg ñu seex ak man dara xanaa na nga ko bëgg leneen nee na bu seen xel dal ba tey gaaral bi jeexagul atte bi jeexagul des na keneen des na beneen élément am na keneen ku ñuy jëli de kon ñoom weddi nañ fi mu nekk nii Apophis moo weddi na la mu waxoon weddi na ko tet moom xam na dañ koy rey kay nee na jërul may feeñal gaa yi kii moo ne ngoog nag ndeysaan état ku yéeme la mbokk yi حسنا جناب كيموني ما الذي كنت تفعله أمام سجن زويرة ولماذا كنت تبحث عن أبوبيس loo doon def ca kanamu kaso ba lan moo tax nga doon wër Apophis mi soxnaam moo ma yóbbu woon ak ay doomam yi nga xam ne dañoo jaaxle woon bëggoon koo gisatuñ ko léegi nag ma ni woon naa dem pour seeti ko pour andil ko ay xibaar ba ma demee ba ca kaso ba nag ñu gars yi dañ may jàpp nag dugal ma ci kaso bi waaye ma def moon dara dama ko doon seet rek ak njabootam ñoo jaaxle woon nee na ko waaye moom nangu na ni Apophis moom nangu woon ne yow mi yaa yabaloon yónni jóge ci ab kii pour ñu rey buur bi nee na ko ni ngeen noonu loolu moom ni comme ni ngeen ko xamee rek nit ku ñuy tiital moom mën naa sax wax loo xam ni sax du lu mu gëm daa mel ni waa ji enquête am dëgërul de kon da ngaa bëgg a wax ni amoo woon benn relation yaak Apophis ak Binarus amul leen loolu def pour pexeel ma pour rey ma loolu nga bëgg a wax déedéet loolu du am loolu du ma ko def amul lenn lu ñu seq maak ñoom dama seen njaboot rek moo ma yabaloon ma dem di leen xool yow nag Apophis est-ce que dara boolewula ak ñii Kimoni ak Alixmaaw déedéet kilifa man dara sequma ak ñoom dara Kimoni tamit mais sequñu dara Alixmaaw tamit dara yow kon nag doon sàkk ay pexe yow dong kay Binarus man ne xamu ci woon dara mais wax na dëgg nag Binarus wax na dëgg moom amuloon benn xam-xam ci loolu man maa tëraloon plan bi man mii la woon man maa ko jëlal damaa sàkkoon ci moom pour mu dimbali ma pour ma rey la waaye moom mu daal leen di xamal mbir mi looloo tax ngeen jàpp ma seet te gars yi kontaan nañ gagné nañ procès bi gagné nañ ko jóge leen sama kanam bala ma leen mer di dal seen kaw jóge leen ñii ragal gin ragal moo tax nga mucc yow beneen yoon soo jéemee sàkk benn pexe pour dal sama kaw dinaa xam na laa jëflante ak yow sori leen fi ay wax dem leen seen yoon tàppetu gaa yi daal moo tax ngeen kii nii dañoo ragal rek moo tax feeñu luñu leen dina nag ak wor la jéem a dal ci kaw yàlla ji ñi ay yéefar lañu ñi dañuy jéem a doyadal yàlla ji amul ñi faw ñu fay leen kon gañe na yéen a dof yow da ngaa joxe sa Alixmaaw ci sa bopp joxe sa bakkan yow mën a woon wax dëgg rek nga mucc dund baa nga wax loolu dëgg nee na ko man sama dund ñàkk naa ko bu yàgg sama njaboot moo tax ma sacrifier sama dund sama njaboot laa doon bañ ñu rey leen leer na kon moom xam na ne ak ragal rek njabootam gam doon sóoraal ndeysaan moo tax innamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna yàlla neen seen doom yeeg seen njaboot ak kii lañ ay ab nee na ko Binarus moom góor bàyyi nañ ko waaye Apophis Binarus moom danañ ko takk ca kaw yeew ko ca kaw yow mi ci des na nga dem da nga xam ni yéen ñëpp bis bu ngeen sàkkatee benn pexe danaa leen takk ca kaw comme ni ma programmé def Apophis rey leen yéen ñëpp gis nga kon kooku la ñuy génne kon léegi atte bi li mu tëral mooy Binarus moom mucc na léegi day delluwaat jëlaat fonction am jëlaat place am waaye ki nga xam ne mooy Apophis moom dañ koy yeew ci kaw dañ koy yeew dañ koy pendre dañ koy takk ci kaw rey ko loolu mooy atteem gis nga buur bi xam na ni procès léegi nag gaaral bi jeex na atte bi jeex na ñun ñëpp génn fii génn leen ñun ñëpp
ndaxte enquêteur bi enquête am dafa des maanaam ki doon def avocat buur bi ca mooy Potifar façon enquête bi mu def baaxul parce que question yi ni mu ko posé ni mu laaje yéen leen fi yéen ñëpp Amin Xawtib gagné na ma ñoom ñi nga xam ne ñoo yor église bi gagné nañu ne ñëpp génn bëggatuma fee gis kenn mer na ndeysaan waaye sa waay am na njàqare de ndaxte moom avocat bi daal ni mu doon laaje dafa des enquête bee des enquête bi yëpp baaxoon na ba normal mais li desoon mooy jugement baaxul kilifa gi xanaa du yaa ma doon nandal yaa ñu doon jox ndox ñuy naan kay waaye léegi ana li ñuy ana suñu naan jox ñu naan waay allahu akbar mbokk yi kon maa ngi jëm ci liggéey la comme ni ma ko daan defee mbokk yi mbir maa ngoog gis nga day allahu akbar lu Yuusuf waxoon yëpp dëgg la nee na ko di nga dellu jëlaat sa place ci même bis biñ ko attee ci lañ ko jox loolu nee na gàcce gi ma am yaa ma ko teg yow Potifar suñu ministre bi nga xam ni moom lañ joxoon pexe yi dara mënu koo leeral ci mbir mi mer na li ñu bëggoon mu leer ca da nga ne woon mbir mi leer na ni jant ba pare fi mu nekk dara leeru fi teg nga ñu gàcc mbokk yi buur mer na de yaa ni woon lépp baax na niñ ko defaree mat na